que déterminer les limites, parce que c'est ce que vous dites. Donc, dañuy manam déterminer les limites. Manam fini yem pour natin mi lolou lañuy wone ba paré. Après ñu dogo wone manam taxaway bu baax bi ak wone natin wi. Légui xam nga comme ñu dañ koy def comme critère par critère. Nga wax na la ni la auteur garo lañuy jëk nat. Après ñu nat wet bi, après ñu nat tour de poitrail bi. Donc ñu commencé comme ça, ñu comme dañuy nat critère ben par ben. Après ñu passé à autre chose. Acha. Donc tay bu ñëw ci auteur wo garo bi. Donc da fay leer xam nga tay auteur wo garo bi moy xar. Xar bi so ñëwé ci tank bi ni nga tracer ben ligne jog gis nga fi moy auto fo fi moy garo bi so xolé garo bi foko lambé ni moy mbag mi li ci gëna kawé waaw manam pour léral garo ben zone cartilagère la bu nekk ci digënté ñaari mbag yi mom moy manam mom xawma nuñ ko waxé toj mbagé ko toj dal voilà mon moy parti bi gëna kawé dal ci digg ginaaw xar mi ci mbag mi ci mbag bi waaw ci mbag bi waaw ci mbag bi xam nga digg ginaaw bi fi la waaw c'est vrai que fi donc, fi mën na gëna kawé waaw fi dal ci kanam gi waaw fi gëna kawé donc garo bi soko lambé ni gis nga moy point bi gëna kaw soko topé da ngay day top tank bi day melni moy fi tank bi boko topé moy diviser mbag bi en deux absolument fof fi gëna kawé fof moy nek garo deugul donc tay ji so koy nat c'est simple da ngay ñew nga lamb ba gis ni fi mo gëna kawé nga marquer parce que ki nat voilà mëno dem ba commencer di nat té amo repère donc absolument am ay repère deugul repère yi da ngoy poser pour doppal sa bop donc tay garo baagi ni xar bi taxaw na ma marquer na garo bi OK légui marqué na garo bi légui li fi dess moy djem ko taxawlo position bo xamni voilà c'est bon légui marque bi posé wuna légui li dess moy xar bi suñ ko waré nat légui position bi dañ koy respecter donc tay so paré dina la laaj nak lutax ñu wara respecter lo position bi hein gis nga so xolé ni mu taxawé ni tanki yi djubna soy nat tanki dañ wara tolo manam day ben dem paralysme bu nek ci digeunte tanku kanam ak tanku ginaaw yi comprendre donc suñu régler lool ba paré meun nañ jall nat auteur au garo bi su lool amé rek ñu nat auteur au garo bi wa manam dal xar mi day taxaw tank kanam yi tolo tank ginaaw yi tolo ba paré day nek taxaway bo xamni manam taxaway bu naturel la quoi moy taxaway dal bi nga xamni xar bi ni muy taxawé amul ben sens ma def loko position bo xamni duko meuna répéter après voilà mo nek fa am solo ci nataxan par exemple tay bi nga melni man tay boy ñewon ni ma damay jël sama auteur ñu togn ma ni ba ma ciap sama tank xam nga duma doxé non ñu jël ma xam nga auteur bi dafa yok mais suma délo man damay wacce wat sama tank donc lool duma ko meuna répéter tous les jours donc nat bi dañ koy jël ci xar bi limu meun ni muy def tous les jours non lañuy jëlé maturation bi nga xamni lool moy li nek ci mom kenn di forcer wu ko position bi donc lool moy ki bi donc tay li toise bi moy nek ni nga xamni toise be nek ni nga am dafa and ak niveau a bulle donc bulle bi limuy jariñ moy permettre nga xamni toise bi bar bi djubna wala djubut su nekké ci digg bi moy djubna deungalal ma xol voilà su de gis nga suma ko deungalé affaire bi daw suma ko défé ni affaire bi daw donc bu nekké ci digg bi rek moy baxna soy jël auteur bi il faut nga respecter tamit lolu manam bar bi il faut mu djub taxaw ben place su taxawé su niveau bi taxawé rek donc nga mëna jël sa mesure donc def niveau bi djubna la tek yékati nga xol li moy nek nat bi 99 voilà mën nañ essayer wat def yang am ñaata 99 voilà donc li moy nat auteur bi légui ndiogu dag ma légui dama lay natal LCS su xar bi légui dag may wax yow fan ngay manam yow LCS bi fan lay tambalé lool la soxla rek si digënté béjé ni ba fi
ci ciat ki bi légi est ce que meun nga ko fan lay yam fi légi yow fofu nga manam LCS bi lool la manam fi nga wax ba fi manam ñu commencé fi ba fi lool moy guddayu xaar bi donc xam nga LCS moy longueur cervico sacral ci xaar luy cervico cervico moy fi yaxu baati tambalé yaxu baati tambalé ba ci fi ndunku runku gi yam lool moy LCS donc lima do wax sank repère ak joxe terme té doko nat bokku na ci liñu sonal donc LCS gis na ñogu nim ko waxe éleveur yépp non lañ ko jappé ni lool mom moy LCS mais en réalité su féké def nga anatomie xam nga ni loolu nekul LCS LCS mi ngi tambalé fi yaxu baat bu ñëkk bi tambalé ñu koy woy atlas fofu lay tambalé ba ci fi sacrum bi yam fofu la LCS yam donc tay dama leen di wan réellement LCS fan la tambalé légui bayil ma ni touti touti légui li moy occipitu xaar bi moy kaangu bob bi yuur gi fi la nek li bokul ci LCS LCS fi li jexé yaangi fi fibre marque bi fi gis nga marque bi mu lemon voilà marque bi mu lemon ni fi la LCS ci tambalé ma collé LCS fi lay tambalé fi la LCS ci tambalé tour LCS ah tour bi réel limuy tek ñewal nga la sacrum moy juromi yak ñoko composé sacrum juromi yak yak yi mënu ko takalé dañoo collé yak yi dañoo collenté seen biir mëno ko takalé mais jurom rek la donc so bëggé xam fu LCS bi am ni ngay def yëkëti lambal ma fi sa sentir nga point bi sentir nga point bi fi la gën gi li gën gi fi la tambalé en réalité visites yépp gën la manam bo wéso fi donc gën gi fi fofu la gën gi tambalé voilà gën gi manam bo yëkëté selon xar yi 16 ba 24 yax ñoko composé 16 ba 24 yax ñoko composé gënu xar bi fi ci kaw lay tambalé donc les vertèbres coccygènes. Voilà. Et li moy LCS ci xar. Lenen lu nit nat tuddé ko LCS natou LCS lenen la nat. Moy li ma don sank dañuy joxé terme té terme yi natou ñu lolu en réalité. Lolu bokku na ci liñu indil jafé. Donc LCS fi la tambalé ba fi document créel bi indi nako. Fi ba fi parce que li kaangu xar bi la. Ndongi la. Bokul occipit la tudd donc natou ñu occipit LCS fi lay tambalé so xolé ci ñi nat ñep benn nit mo mësa nat LCS moy docteur Ndiaye Bourfisk lool mi ngi ko défé won Fiara 2017 mal espoir yi amul ku ci wet yi gëna gudd 1m30 lool 1m30 femelle yi ay 122 lañ doon def so naté LCS réel parce que mom bi ñué ñu né ko li du LCS mais dañu mom comme c'est un docteur il sait mu di quoi la LCS li moy LCS leneen leer ma nat du lolu donc ñun ben problème bi jam bokku na joxe terme té terme bi ñuy joxe natu ñu lolu donc lolu bokku na ci liñu indi jafé mais li moy LCS en réalité féké xam nga anatomie xar parce que yaxu baati juroom ñaar fi lay tambalé ba fi mba yaxu mbag bi 13 la 13 vertèbres dorsales nga am après nga am des vertèbres lombaires yi mu nek 6 vertèbres sacrées yi nek 5 mu jeex lolu moy composé LCS leneen composé wu li voilà mais vertèbres coccygènes yi mom mo composé gen 16 day tourner entre 16 et 24 selon goudaayu genu xar bi donc LCS fi lay tambalé nga yëkëti ni ci kaw li fi ra dagué mu dagué fi mu jeex di moy LCS parce que leneen du juk bo yëkëté gen gi leneen du juk voilà très bien du juk fi muy yëm donc LCS réel lolou moy LCS réel mais so xolé foar xam nga ni natuñu LCS réel donc japp na ni peut-être corriger terme bi xawna jot so xolé document créel bi indi nako mettre quoi en rapport ak ñun liñuy yar ak ni mel si lañ ko tuddé ñun LOI donc peut-être ñu dem xol exactement lan moy LOI ak lan motax ñu wara nat LOI waaw won ñu LOI LOI moy lan LOI moy longueur occipito ischial moy manam li tambalé ci digënté ñaari béjeen yi donté ñi nat fi ñaari béjeen lañuy tambalé mais ñom LCS suñ ko tuddé mais bo tambalé ci digënté ñaari béjeen yi rek amo droit wax C LO ngay wax parce que ci occipit bi nga tambalé donc O nga wara tambalé ñu dem
nga ñew lepp lo xam bepp mala bo xam dafa am ñenti tank nit mo am ñaari tank fi la kiyam yam guddayam très bien fofu la yam lepp lo am ñenti tank ci gudday ce gudday geen gi intéressé wu ñun suñu yon nekkul ci geen gi mën nañ ko dag sax sandiko donc lepp mu am ñenti tank ce gudday fi la yam ci ñaari yax yi ku tek loxom daf koy daj sa yor nekkul ci geenu xar bi moy ñaari yax yi ñaari yax yoy gudday lepp lu am ñenti tank ci ñaari yax yi la yam donc amul sens mom moy iskion amul sens ñuy natte ay sens bo xam normalement gudday fi la yam te xar bi gëna gudd lool ouais parce que fi gëna gudd li te wax deug yalla gudday bi la bok lédé li mo gëna yomb gis voilà que li li éleveur bi sax su bop ci bopam bu ñëwé mom mën nako marquer bop waaw li mom ñëpp mën nañ ko marquer ñaar yah yah da ngay ñëw nga tek ñaar yah yi ni so tégué ñaar yah yi tégal ma voilà acha bayil nga tek day yam ak xonku manam xonku bi fi muy tambalé presque chaque jour non ñoy yam fofu lañuy yam ñom ñaar voilà donc li moy élo yi moy fi day tambalé moy aussi pipi digënté ñaari djéjéni wacc ba ñëw fi ci ko xamni fi la ñaari yaxu iskion bi nek donc lool mom moy élo yi donc guide créal bi lool la proposer comme mise à jour parce que foire yi ngay gis moy ci benn foire da ngay gis xar bo xam dañ koy marquer fi gis ko xamni dañ koy marquer fi gis ko xam dañuy ñëw ba ci kaw geen gi té loolu amul uniformité parce que nat dafa war am uniformité ci xar yi nga xam yépp ñi ngi leen di nat ñu xam fiñ tambalé xam fiñ yam li am solo fi moy ni marquage bi nekul ci gène bi du gène bi lañu marquer voilà mais iskion bi lañu marquer légui nak comme gène gi daf ko traverser voilà gène gi dafa sekk ñaari iskion voilà ñaari iskion yi ñoo sekk gène voilà gène gi da jaar digënté ñaari iskion yi motax ñuy marquage bi la laalé gène gi mais gène gi tay buñ ko daggon sanni ko téréwul iskion bi da fi def fi lay yam tamit donc geen gi intéressé wuñu da fay romb rek motax xol bi jaar ci kawam waaw mais bu fi rombul won tamit téréwul iskion bi day perdurer nek fofu donc lolu mom moy natou LCS bi ci bopam manam LOI bi ci bopam LCS bi waxna len ko moy liman marqué sank donc LOI moy li tambalé fi ba fi suñ ko naté lolu mom moy guddayu xar bi nga xamni fi la yaramam yam fi la meun nañ ni di tambalé kanam gi jëluñu ko mais ci diggu bob bi fi ni lañu tambalé ba fi guddayam yam ñu natt ko moy la wala doon wax sank rek moy ñom geen ak ñom ségg buñ leen di natt fi lañuy tambali voilà dawal ba fé ba feulé très bien amul leen luñuy natt lo xamni du fé lañuy yem très bien lepp lu am ñenti tank voilà. Fas ak naga xar bay ci ñaar ci ñe ñaar yam fekk geen fofu lañu arrêté duñ arrêté fenen donc lolou mom moy eloy bi mais li indalé parce que amna solo tamit ñu ñëw ci manam li indalé façon nat bi te nga xamni ni lañuy naté manam ci zo technique ni lañuy naté mala fi moy iskion bi ñu wone légui ba fi pointe l'épaule ñu def ko ni mom la gori daan wax wet waaw yaa ngi dégg waye ñun dañ ci bolé li nga xamni mom lañuy wax bag légui ban jëriñ la am ban njëriñ lañu amal la ñu ba mu tax xam nga ci natt bi ñu boole ci bàgg bi xam nga wax naa la ni la xaaruma woon leen lan mooy diagonal du corps mooy téel ma jëlee ma centimètre bi diagonal du corps fii ngay teg catu mbàgg mi diagonal la comme ni ko tour bi waxee diagonal lay doon du nekk ligne droite diagonal la fii lañ koy teg foofu ngay teg ma def nii xaw ma suufee tuuti point bi voilà ni diagonal lay def ba fi iskion ni moy diagonal du corps voilà diagonal du corps li moy diagonal du corps diagonal du corps waaw lan motax tuba bi diko utiliser waxna lako ci première partie bi moy pour boucherie la pour meuna am repère ci poids bi suñu jëlé diagonal du corps bi ak tour de poitrail bi à ce fois périmètre thoracique bi suñ ko jëlé bolé ko dinañ mëna estimer poids mala bi muy fas la muy nak la wala muy xar mais ñun xam nga ni laadum bi premier jublu wayam nekul poids manam nekul boucherie ñom li ñuy def boucherie len taxa jog exactement donc motax ñom chaque jour dañuy indi mesure bo xamni day gëna ñongal ñom li ñor day gëna ñongal ñom li ñor ñun tamit comme ñun benen type d'élevage lañuy def
ñun tay mën nañ jël leneen lo xamni mën na gëna ñongal li ñor parce que tay so jëlé laadum laadum moy ci bo jëlé ci race ovine nek ci aduna bi yépp moy xar bi gëna ndol mais gëna upp envergure ci xar yi donc tamit c'est normal ñu mettre en avant lolu parce que jëlé wet bi ci kaw mom mo upp avantage ñun mo gëna mëna ñongal laadum bi ke jëlé ko ci côté bi comme ni tubaab bi di jëlé ci côté bi té comme amuñu djublu way boucherie amul trop sens ñuy jëlé wet bi ci côté bi di jël diagonal du corps ah lolou lèr na machallah légui ñu dem ci périmètre thoracique bi péripa tour de poitrail périmètre thoracique ko am question mën nga poser hein donc tay périmètre thoracique bi fokoy nat li xam nga bi may nat hauteur fi la tek ci kaw garo bi mais périmètre thoracique su féké dang koy nat do tek ci kaw garo bi lutax ñom ñuy nat batay périmètre thoracique xam nga li yax la wa té pourtant mën na yok ci xar bi peut-être 5 cm té yax rek voilà té yax kessé la donc suñ ko jëlé en compte pour bëgg calculer poids bi dañuy joom mo tax ñom ci chute bi presque fi nga xamni fi la vertèbre lombaire yi tambalé ci wu jigé fofu ñom fofu lañ koy tek donc ñom voilà espace bi quoi voilà so de, très bien so baye lolou pour tomber ci très bien ce qui bi voilà non ngay def donc tay li suñ koy nat ni lañ koy nat légui ni ngay def c'est à dire bo defé ni ci côté lañ koy lire ken duko lire ci kaw ken duko lire ni ken du croiser centimètre bi donc côté lañ koy lire bo defé ni nga wacce day serré da fa do dugg ci bir yaram bi pour mu am corrélation da koy ceinturer gis nga def ni légui bop centimètre bi fi mu yam fofu ngay lire moy 99 voilà 99 lolou la jël 99 voilà voilà li moy périmètre thoracique bi voilà jappal li mu jël 99.5 donc li moy périmètre thoracique mais ñun natu ñu li fi ñun tour de poitrail lañuy nat dañ koy nat ci kaw dañ koy coller fi voilà voilà légui lolu mom moy périmètre thoracique légui xaarama dem tour de poitrail ñu xol légui boudé tour de poitrail da fay collé wu batay côté la koy liré légui tour de poitrail xolal suma ko téggé ci kaw garo bi lumay am 105 106 même xam nga amna ñaata centimètre 7 centimètres voilà de plus lolu moy différence tour de poitrail ak périmètre thoracique donc tour de poitrail ci taw mag mi lañ fay tek voilà yépp ci tour moy bokk yépp ay souf lepp lay jël day ceci tank bi nga lire ni donc ñom ñaar day am valeur centimètre bu bari parce que garo bi nga xam daf koy jël en compte doto ko jël en compte donc da ngay perdre fi ay centimètre mom moy répercuter chute du garo bi ñoom am différence voilà chute du garo waaw salaamaaleykum waaw waa Jep maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di rafetlu émission bi El Hadj man dafa am lu ma jaaxal quoi loo xamante ni tey maa ngi koy soobu gis quoi bon dama gis sànq bi ngay natt LCS nga collé xar bi fii waaw ak fii waaw loolu man dama musul gis si compétition yi ni ñuy nattay souvent ñun lu ñuy wax LCS dégg naa la sa biir wax nga ni fii lay commencé ñu jàpp gen gi waaw loolu laa gis ñun ñu koy natt tey nga indil ñu bii nii quoi te ñun biñ la xamee ba léegi ci élevage yàgg na mais man musuma dégg nga expliquer lu mel noonu mais livre bi pourtant bind nañ ko ci man la Djibi Ndiaye ñu gën ma xamee ci Djibi Ndiaye bi dèjà en fait j'avais une question quoi au delà de fii nii mooy fu ñuy natte hauteur bi comme si des fois xar bi mun na position par rapport buñ tegee xar bi yow nga taxaw ci turbine bi di xool équerre bi ça dépend ci garo bi ndax des fois erreur mun na am ñu teg fii équerre par comme xar bi bu defee nii bu sësee nii kon fii fii du doon garo xam nga yax bi da nga ne yax bi gën a kii bu gën a kaay mooy doon garo bi quoi mais xar bu defee nii des fois da ngay seen ñu teg fii équerre bi équerre de ce fait tey jii foofu mu hauteur bi mun na gën a kawee garo bi quoi question boobu la amoon wala ça dépend tamit voilà mooy li ma la wax gis nga hauteur bi kii nat ak
outil buñ la mënti indil xam nga nat moy nat fas far nak buñ len nat au repos c'est-à-dire position normale repos comme bu nekkon ci bir mbar bi nek à l'aise yow lool ngay jema reproduire pour nat ko ci xam nga équerre bi tay so xolé équerre bi rôleum pour lan la né nañ régler loss bi mais xam nga tay laadu mi da ngay gis bi lossam da fay goud ki lossam da fay gatt ki lossam da fay diggu doon ki baat bi da fay sanni wet gi day fété kanam xam nga xaar bi so xolé wet gi kanam la fété ci kanam la gëna djublu ci ginaaw am xaar bo xamni wetam ci ginaaw lay gëna djublu donc ben équerre est-ce que meuna régler lool lepp mënul né parce que tay équerre bi rôle mo ra nek lan angle biñ ni mom lañuy régler lo su xaar bi équerre bi lool la wara jariñ né nañ mais tay lo su xaar bi équerre bi pour mu def lool da fa am graduation comme rapporteur ni muy amé graduation wala demi carré ni muy amé graduation su boba xam nga tay mi ngi melni comme li nga wax xam nga comme yam li nga wax xam nga ñu tek ko fi xam nga li fi du auteuru xar li su fekke dang ko nat ni moy auteur au garo li du auteur au garo auteur au coup la auteur au coup la man nañ changer tour bi nañ changer tour rek suñu garder tour yi ñu utiliser su fekke dañ ko bëgg positif il faut ñuy nat lool suñu natul lool mënu ñu ko tuddé ci tour yoy parce que fi du garo garo fi la manam ci épaule yi lay nek ci épaule yi la garo bi di nek donc lool moy ki légui équerre bi su fekkon dañ bëgg mu am pertinence da fay am graduation graduation équerre bi ñëw fi lañ manam ko dañ koy accolé xolal duñ ko tek ci kaw dé dañ koy taf day taf ñuy réglé loss réglé ba di ñaata degré am nañ ñu soga tek équerre benen chose bo xamni équerre bi mënu ko xam lemal ma loss xaar bi fu lemon manam def ay pli su xaar bi ñëwé fi yëkëti man du yogu gis nga baat su défé ay pli def ma ay ras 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 ci équerre bi ñëwé tamit day tégu seen taw rek dula ni amna ras ras té ras ras da fay wañu wét bi parce que baat bi lemuna su boba benen itam moy so suñu suñu yëkëté xaar bi yëkëti bu ëpp ma gis dañuy kawé bo ñay ké dañ ko maintenir fu kawé gis nga ba nga xamni danaka tanki do ci mal lolu tamit du am très bien lolu équerre bi soit bu féké pertinence bëgg nañ il faut ñu graduer ko tek ko ci côté bi nga xamni dañuy régler loss fi ba di am nañ angle bu ñu bëgg mais téréwul bu amé ay pli manam bu lemon tamit équerre bi mënul wax ba lolu ki nat yow mi nat sa beut mo lay wax ni xar bi de loss bi dafa lemu même su équerre bi né baxna ki nat mom beutam dafa wara primer ci kaw équerre bi ok donc mo nan loss bi dafa lemu defraat len ko ok ñu defraat ko ba loss bi dootul lemu parce que fi loss xar bi ni muy lemo mën na la xagn fofu 5 ba 6 cm 5 ba 6 cm bo question wo tam bu wona ko poser moy comme xar bi ni mu taxawé ni comme ni sann na loss bi par rapport ak amna comme nat adam bi passé dañuy gis xar bi maam loss bi taliwul dafa melni lu taxaw ni liko waral moy bar be kawé bu upp okay. Bar bi mo kawé bu upp manam xam nga ci femelle yi la gëna fessé soko sét lo comme nima def xam nga lu dara xam nga mo gëna fess ci femelle yi femelle yi amuñu doolé mali tax ñu tané mali bo len ajé am nañ doolé jo xam dinañ mëna reculer xëccionté affaire bi parce que dañu am carton mais femelle yi amuñu carton légui femelle yi bo len toje bëb dañuy daw fekk ci affaire bi def ni légui fi naju bu naju nga perte fofu 5 wala 7 cm mu jeex lool rek moy expliquer affaire bi du leneen bar bi dafa kaw xar bi xar au repos lañ ko ranat au repos manam position naturelle le plus naturel possible même bokay tak ko ci position bu naturelle mais soko bëgge bi ngi melni man ndioluma nga bëgg ma yukam toro waaw day wacc day wañu xam nga ni lay def xam nga sa bay mbag fi mu tol dama ko duggal fi voilà légui li day xolal loss bi da fay dem légui fofu da fay wañéku mais sama auteur nak day yok non rek la on doit essayer de reproduire li nañ doon passer en revue manam en mode vidéo ndax document la écrit bon amna version papier mais version numérique lañ ko publier donc en version PDF bu gratuit ñu ko publier depuis 2018 voilà y a fi on est à la version 2.1 donc mise à jour def nañ ko amna ay correctif ay faute de frappe ak yu mel non ñu changer mais livre bi mi ngi ni voilà il est là il est disponible et voilà il y aura d'autres éditions yo xamni dinañ ci doli ay mbir wala ñu wañ ci ay mbir selon la pertinence donc mi ngi nonou et c'est disponible gratuitement donc li ne ci li mom lañ doon jema expliquer pour ku mënul jang wala ku téyala jang
nga mëna jot ci xam xam bobu bëgg na peut-être tamit wax éleveur yi ni amna benen édition bo xam dañ koy lancer peut-être dina génn ci fan yi peut-être ci wër bi wala wër bi di ñëw pour retracer exactement laadum fu mu joggé ak fan la bayiko parce que version yi dafa bëri ñi dañ nan laadum ci toa bir na bayiko ñi le métissage etc il y a tellement de versions qui circulent donc ñun on a fait les recherches nécessaires ba def nañ ko document compiler nañ ko bind nañ ko ba danaka relecture rek ci lañ tollu donc inshallah ci jamono yi dinañ ko génné manam bu nit bëggé gis xaru laadum num meloon sax ce 1910 ni kuy laadum doot mel image yi photo yi pas dessin photo à l'appui yoy inshallah yépp dina bok ci édition yi ñu wax leen fan la laadum tambalé di dox ba ci Sénégal gi donc lolu moy rendez-vous bo xamni mom ñu lay jox éleveur yépp inshallah donc di remercier encore une fois Alla Gueye groupe éleveur professionnel gaay fi tew yépp borom waaji di lek banana bi lekkatu banana bi tamit ay ñu koy remercier donc ndiogu touré ci accueil bi dalal bi ak limu nangu genn xaram ñu def ci toute expérimentation donc lolu lepp bon ñi ngi remercier ñepp dal vraiment di la remercier yow ngala ci disponibilité bi nga am par rapport ak événement yi ñu koy couvrir donc ñu ngi nuyu ñepp di sante ñepp den wax ba salam jaajeuf.